hello yéen ñii suñu mbokk internet Banlieue Production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi ci suuf ndax moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ngeen dëkk cee jot ba bye. asalaamaaleykum yéen ñi seetaan fii ci Banlieue Production tey nag ñu demaat ci beneen facette ndogu tey nag ñu ànd ceeg koo xam ne Sénégal yëpp xam nañ ko muy xale bu baax Ndeye Astou Sall nekk doomu Pikine di Miss Sénégal encore doon animatrice tamit 2S Ndeye Astou ñu ngi lay nuyu. maa ngi fay baax a baax waa Banlieue Production. Ndeye Astou lan moo sabab journée bi tey. Journée bi ba li ko sabab nag lenn la rek mooy ku ne xam nañ ci weeru koor la ñu nekk muy weeru ngëneel di weeru partage donc ma am benn association boo xamante ni maa ngi ko taxawal donc mi ngi bëgg a yàgg muy sourire d'enfant ma ànd ci ak ay jeunes des jeunes de mon quartier des jeunes de tout Dakar de tout Sénégal je peux dire donc ma ànd ci ak ñoom ay jeunes yoo xamante ni damaa jàpp ni que man ak ñoom bokk bëgg-bëgg muy social def te yàlla tax donc ma gis leen ci loolu ma booy ànd ak ñoom ngir liggéey contribuer ci li nga xam te mooy suñu développement wu dëkk donc depuis boobu nag donc association bi ñuy wax sourire d'enfant association 100% caritative la donc lépp loo xam te muy social rek suñu loxo mi ngi ci du dugguleet ñuy def action yu mel nii parce que def nañ ci réveillon yu ci décembre bi def ay réveillon des enfants de la rue ak xale taalibe yi donc def nañ aussi li nga xamante ne mooy ay journée de partage de dons donc dem nañ ba ci fii dem nañ ci Petite Côte bi dem vers mooy Mbour dem Joal ainsi de suite dugg ci banlieue dakaroise bi on a un peu ratissé fépp Dakar et tout ak région bi donc voilà association boo xam te ne daal ci lépp lu social daal ñu ngi ci di œuvrer depuis voilà. foofu laay commencé ak yow parce que gis nañ ne yaa ngi def ay bon ndogu ci Ramadan bi mais fi may njëkkee mooy est-ce que sa koñ waxuma comme autorité gis naa nit ñi génn nañ di la jàppale mais est-ce que notable yi def nañ ci seen loxo bu baax a baax. waaw xam nga bon li ñu wax rek ñun dañoo gëm ni que ndimbal na ci fekk loxol borom moo tax balaa dara xew comme ñun ñoo ko sabab balaa kenn di ñëw dañuy jël suñu doole lu ñu am mu néew mu bari ñu daal di commencer donc pour dire que ni on a débuté avec nos propres moyens donc mu néew mu bari ñun ñoo commencé depuis le début dañu commencé suñu bopp donc def suñu ay propres fonds def suñu ay yenn yoo xam te ne ku ci ne moo lambu sa poche ñu def donc notamment man mi nga xam te maa ko initié donc ñu def li nga xamante ni parce que booy def loo xam ni sa xol nga koy jëlee loo xamante ni donc da nga koy dund da nga koy yëg donc loo ci def da nga koy xeeb te doo xaar ku la ci jàppale donc loolu moo waral tey ba ñu tàmbalee dañoo tàmbale ak suñu ay propre fonds mais ensuite nag donc ñu ngi dem ba ci biir am na ñoo xamante ne actuellement ñu ngi ci dugal seen loxo macha allah dañu jàppale donc ñu ngi ciy def macha allah tey ci journée tey bi Pikine fii mën nañu citer ku ci mel ni monsieur Amadou Diarra muy maire ville Pikine Nord bi tey aussi jàpp na ci baax a baax donc ci liggéey bi yónni ay éléments am def ci dooleem et tout macha allah. ak ñu bari ñoo xamante ni peut-être jàpp nañ ci journée yeneen journée précédente yi donc voilà gars yi daal ñu ngi jël daal ndànk daal donc affaire ñëwul nag baax a baax parce que amuñu sponsor amaguñu dara mais aussi yàlla baax na daal dañoo gëm ni que peut-être dina avancer daal. mais damay profité foofu Ndeye Astou Sall ñun xam nañ la kon ñi ñuy seetaanal ñoo tax ñuy wax nga nekk xale nekk Miss Sénégal Pikine ak coow li wax ju bëri ji parce que bi ngay doog a jël Miss Sénégal wax ju bëri woon nañ mais gis nañ ne yow géré nga loolu yëpp ba romb loolu ci xale boo xam ne Ndeye Astou Sall lan mooy secret wu Ndeye Astou Sall tey. waaw mooy secret bi du leen lu dul positif rek lépp lu ñëw rek ñu positiver ko donc et aussi garder la tête sur les épaules gëm ni que nit moom franchement lu dul dëgg du yàgg ba noppi aussi lépp loo nekk rek te gëm ko donc wax gi day bàyyi rek mais tôt ou tard gars yi dañ la ci fekk si te man damaa gëm ni que peut-être li ma nekk xëy na du lu négatif parce que damaa ñëw rek en tant que jeune donc gëm ni que peut-être am na une opportunité qui s'est présentée devant moi une occasion ma saisir occasion boobu noonu dem participer ci élection Miss Dakar donc représenter Pikine yàlla def aussi ma remporter coupe boobu noonu ma remporter ndam loolu di élection Miss Dakar ma dem élection nationale donc di représenter toute la région de Dakar yàlla aussi def ni que parmi des 15 candidates suñu borom mayaat ma ndam donc mu nekk Miss Sénégal donc ñu représenter aussi tamit Sénégal un peu partout. donc loolu la ma gëm ni que à travers ma voix à travers sama couronne mën naa def li nga xamante ne moom mooy sama mébét muy di œuvrer dans le social di fekk képp koo xamante ne nécessité la mooy ku loxoom gotul ginnaawam ñu fexe am lu ñu am mu néew mu bari ñu bokk ko ak moom donc loolu moom mooy sama mission waaw. kon Ndeye Astou Sall lan lay wax xale yu jigéen yi nga xam ne nekk nañ Pikine jël tànk yi mu jaaroon te fakkat sa léegi yëpp bari Ndeye Astou Sall lan lay conseillé xale yu jigéen yi. waaw mooy continuer de croire en eux croire en elle autant pour moi
gëm ni que li ma wax léegi rek loo nekk rek te mu dëgg ci yow nga gëm ko rek suñu borom moo la ci jàppale. te lu baax moom boo koy def amul tànku ginnaaw tànku kanam la am parce que su may fàttaliku lii bi ma koy tàmbali daaw dem naa ba yàlla li may wax yàllaa ko seedeel tàmbali naa ko et tout mu dem ba affaire yi métti trop ba dama mujjee bàyyi parce que fond amul moyen amul dara amul donc ma gëm ko rek te yàlla tax. donc ma ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala moom mi dara tawul ma ñaan ko ni ko ren ji incha allah bu ma koy def yàlla ma may taxawaay boo xamante ni dama ciy ànd ak nit mu yaatu loolu ba ku ne xaj ci te macha allah gëm naa ko suñu borom mi ngi nangu sama ñaan parce que tey ren maa ngi def ku ci nekk di ma ci fekk si ay nit ñoo xam ne xaw ma leen sax dañuy jóge de partout ñëw di ma jàppale jël seen doole ak seen ñàkk di ko ci def donc damay sant yàlla encore une fois di wax ni que jigéen ñooñu muy góor comme muy jigéen nañu gëm seen bopp ñu nekk ñu gëm que ni carrément boo ko gëmee da ngay dem ci kanam. fi may ñëwaat ak yow mooy Ndeye Astou Sall sa accès ci cinéma da nga ko prévoiroon bi ngay nekk Miss wala sa rafetaay moo la yóbbu ci cinéma comme yeneen xale jigéen yëpp. waaw bon man nag nekkul lu ma programmé nag vraiment pour dire vrai nekkul lu ma programmé parce que man moom de ma vie ba ci muy élection Miss muy animation à la télé muy li nga xam mooy les séries nekkul lenn loo xam ne du ma préparé la yàlla xam na ko donc tout est venu naturellement je me dis que destin la parce que nul ne peut échapper à son destin. loo xamante ne suñu borom moo ko bindoon sama jë ne ala kulli aal dinaa jaar fii ak fii mais Ndeye Astou la jeune la boo xamante ni donc dafa favoriser ay études am di jàng parce que jusqu'à présent maa ngi jàng donc je suis en licence 3 je fais une formation en marketing et communication donc tout le temps maa ngi continuer sama ay études donc j'ai toujours favorisé mes études donc loolu laa mës a nekk ci français boobu laa mës a continuer donc mu nekkuma woon planifié que ni donc dinaa dem def télé wala dinaa def ay séries ak ainsi de suite donc voilà. mais boo waxee loolu yëpp Miss Sénégal ak li nga wax yëpp cinéma beeg yëpp tentation yu bëri lool xale yu góor yi ku rafet la ñuy bañ a gis surtout nit ku siiw Ndeye Astou Sall ndax mi ngi prévoir loolu aussi bu dee Ndeye Astou Sall am na borom kër bu ko amagul tamit lan lay xaar. waaw ba amaguma borom kër nag foofu laay tàmbalee amaguma borom kër vraiment donc je suis toujours célibataire mais comme li nga wax léegi tentation yi bëri na parce que segam da ngay nekk jigéen nekk ci birim réew Sénégal ku ne xam nañ dafa metti da nga nekk soxna nekk fi donc macha allah même bu dee amoo tour sax donc yenn saa yi tentation dafay sonal et tout asamaak nag bu dee da nga fi nekk yàlla def aussi nga am benn tour bu ndaw boo xam ne suñu borom dénk na la ko donc souvent aussi du ci ñàkk yenn tentation yi mais li ma wax léegi rek si tu as la tête sur les épaules nga xam yaay kan xam fi nga jógee ak fi nga bëgg a àgg xam li bootu sa ginnaaw donc parce que aussi jiite ay mbooloo parce que yombul parce que fii tey ñi fi dëgg yëpp association bi ay jeunes lañu ay xale. ñoo xamante ni ñëpp sama ginnaaw la ñu nekk kon donc dama naan macha allah njuumte waruma donc boo ci nekkee rek da ngay xam sa bopp xam li la war li nga war a def ak li nga xam ne waroo ko def donc ce qui fait que lu mu métti dañuy gëm ni que rek on doit garder la tête sur les épaules xam fi ñu bokk xam ñooy kan mën a moytu yu bëree bëri donc yàlla nag mooy sàmm di ñaan yàlla mu sàmmal di boppam. question bu mujj mooy sa accès 2STV. waaw sama accès 2STV sama intégration bon. nekkul woon loo xamante ni lu facile la woon vraiment pour être honnête parce que ki nga xamante ne mooy sama directeur ma koy nuyoo de passage moom Abdoul Ndiaye ak maman Mariam El Hadj Ndiaye ñëpp ak toute l'équipe de Vous et Nous ma leen di nuyu au passage donc Abdoul Ndiaye sama DG moom laa xamanteel par le biais d'un ami donc Papito El Hadj Marie Diack donc ñu xamante ci foofu lañu ci loolu la ñu def ba li nga xamante ne mu proposé ma projet am donc ma gis ni que c'est intéressant donc je me suis dit que pourquoi ne pas me lancer parce que yàgg nañu ma ko proposer mais ba xëy na yàlla fii la ko tuddee woon donc ma ne je vais essayer de tenter ma chance pour voir ce que ça va donner donc yàlla ma def ko donc ñëw intégré 2STV di animer bokk nekk co-animatrice ci émission bu ñuy wax Vous et Nous def rubrique dans la peau de yàlla def aussi ñi ma bokkal liggéey bi ñu jàppale ma ci yombalal ma ko macha allah ba tey ñu ciy def yaakaar ni ko aussi tamit sénégalais ñi ngi apprécier lu ñuy def donc voilà. macha allah doomu banlieue Ndeye Astou Sall looy wax banlieue production. waaw li may wax banlieue production rek donc damay wax ak waa banlieue bi yëpp à travers banlieue production di wax ni que carrément ñun banlieue moom macha allah dafa am ñenn ñoo xam ne dafa am lu ñu étiqueteel parce que boo nee banlieue dañuy yaakaar ne banditisme la ñuy wax boo nee banlieue ñu wax ay wax yu négatif yoo xamante ni macha allah waaye ñun nañu gëm suñu bopp rek parce que ñun xam nañ ñooy kan te yaakaar na ne que tey kuñ fiy dégg rek macha allah ci nit ku baax kuñ fiy dégg rek mu ak ci secteur boo mënti nekk ci banlieue bi nga jógee donc raison pour laquelle man damaa mës a gëm loolu et que drapeau banlieue bi dama ko mës a jël yóbbu ko fu nekk te gëm naa ne que incha allah dañ koy jël jéggi ko frontières yi donc mu wax doomu banlieue ñu gën a gëm seen bopp gëm ni que carrément ñun ñooy doxal suñu réew et que carrément mën na nekk incha allah buñ ko gëmee dañuy yóbbu suñu bopp fu sore.
kon yéen ñu doon seetaan mu nekkoon Ndeye Astou Sall Miss Sénégal en même temps animatrice à la 2STV mais lu mu gàtt ñun ñu wax tuuti li ñu xam ci yow aussi parce que fi nga yaroo fi nga màggee fi la la baax fekkee li nga am yëpp fi nga ko amee mais quand même xam nañ ne mosuloo changé ni nga meloon nga mel man dégg naa sax ñu lay jëwee ne kii dafa bëri lu muy nuyoo tout le temps dama koy wax man leen ndeysaan bu nuyoowul woon ñu ne du nuyoo mais macha allah continuer ci loolu yàlla la yàlla lafal cat. allahumma amiin dem ba gën a kawe nii. allahumma amiin alors merci beaucoup maa ngi remercier internet waa Dakar waa banlieue production yëpp vraiment di leen nuyu di wax ne que ngeen xaar Ndeye Astou Sall ak association Sourires d'Enfants ci yeneen projet incha allah très prochainement. jaajëf yéen ñi abonné banlieue production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification su la vidéo bi neexee bësal j'aime.